fila nu nekkon bunu beye dunu ham nunu koy def amo fo ka jaay amo ka yow ce Christ de yoku. Permettre ñu mëna liggéey normal gal yi duñu dem geej normal ñun amatuñu son sax jeun ñen sax duñu ñëw parce que da nga ñëw tok ba ngon do am loolu liggéey taxona tamit ñu xawa soxé parce que fi bo fi duggé ñi fi ëpp ay wëf lañ ño xamné sé dëkk geej lañ yaakar tamit ñeneen ñooñu bu geej gi amul jeun dañuy son. Ku dem ba ci la ciéb bo yobbu sa keur sax tele ñukay indi la ciéb indi la ci and indi la koy togg boole la ci pan boole la ci satala boole la ci loy raxaso ba la ngeen ñu indi loon jeex te yalla dogal na indi waan ngeen leneen.